aousubillahi mina sheytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen yaa ma ne fii ci Daaru Salaam si faaw ñoo ngi leen di ziar ci weeru koor bi de teddu sell wi tey xamaa nag la juróom-ñeenteel bi fan ci weeru koor bi waaye yéen ñëpp rek ñoo ngi leen ciy ñaanal gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen yaa wane fii ci Daaru Salaam si faaw tey nag ñoo ngi ci suuratul Naba yi aaya 30-31 moom la ñuy wax inna lil muttaqina mafaza inna lil muttaqina mafaza mooy aaya 30-31 aaya boobu nag aaya universel la ni ko borom xam yëpp waxe rek universel la loo ko dóor mën naa caa ànd ak loola aaya boo xam ne daal mën naa dem fi bare bari ca la nga koy soxla woo aaya bi nag day joxe xéewal dana jañ tamit nag dana joxe xéewal waaye liy joxe xéewal laa ci joxe man li ci joxe xéewal nag mooy inna lil muttaqin mafaasa boo ko mënee da nga koy ràbbale ak faatihatul kitaab baat bi boo bindee bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamina point nga bind inna lil muttaqin mafaasa nga def arrahmaani rahim bind inna lil muttaqin mafaasa yow mën a bind maliki yawmi diini nga bind inna lil muttaqin mafaasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu nga dugalaat inna lil muttaqin mafaasa ihdina siraatal mustaqima nga dugal inna lil muttaqin mafaasa siraatal lazina an'amta alayhim nga dugal inna lil muttaqin mafaasa xayril maxdubi alayhim wala daalin nga dugal inna lil muttaqin mafaasa nga tëje ko nag salaatu ala nabi bu la neex mooy faatiha bu ràbbale e inna lil muttaqin mafaasa maanaam diggante aaya faatiha bu nekk da nga fay dugal inna lil muttaqin mafaasa faatiha juróom-ñaari aaya la boo ci dugalee inna lil muttaqin mafaasa da ngay am benn faatihatul kitaab ak juróom-ñaari inna lil muttaqin mafaasa lii nag da nga koy def saafara su yem nga xorom ko nga def ci xorom boo amee lu ñuy wax bëriwel ngel nga def ko ci ak parfum misk nga di ko raayoo man nga ko def ca bitéelu Evian nga di ko raayoo bu la neexee tamit nga koy sangoo juróom-ñaari fan waaye bu la neexee tamit boo raayoo ba pare nga liggéey inna lil muttaqin mafaasa ci 711 day jàpp na la xéewal ci 711 711 nag moo jàpp wa ja'altu lahu maalan mamduudan bu la neexee tamit nga liggéey ko ci latif 129 yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif 129 nga liggéey ko ci boo sangoo pare nga ñëw liggéey saawat yaa latif 129 boo ko liggéey ne da nga jiital 9 andi wex door andi 100 yi mooy latif nga liggéey ci aay bi loolu inna lil muttaqin mafaasa moom ngay liggéey ci latif 129 nga koy liggéey inna lil muttaqin mafaasa na leer moom ngay liggéey 129 lii de ku koy def da nga am xéewal te da nga am yokkute boo ko mënta bind nag da nga koy liggéey moom inna lil muttaqin mafaasa ci 129 da nga am xéewal boo koy liggéey tamit ci 711 muy wa ja'altu lahu maalan mamduudan da nga am xéewal kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu